3 2024 bi nga xam ne voté woon nañu ko Macky Sall taxaw fii ga jëm ñaajo wax ñu nañu budget bi dañ ko def ñaari xaaj benn xaaj bi day dem ci taalibe yi ñu recruter ci ay jàngalekat jënd ci ceeb jox ko daara yi leneen ñu jox ko ñu ko war a jox na man budul Kaffrine xaw ma fenn fu ñu jël ceeb joxe budget boobu na ko lijjanti xool lan la quoi fan la dugg fan la ko Cheikh Oumar Anne dugal ci la parce que Macky moo ne woon ñaar lay nekk benn bi ci taalibe yi la jëm ñu recruter ci ay jàngalekat man de maa ngi ci milieu boobu xam ci ñu dul jeex nekk sant Dramé dëkk Saalum nag nga xamante ni boo ne daara Dramé ngay wax boo ne alxuraan ñoom ngay wax kon xam naa ay jàngalekat yu dul jeex nañ ñu wax ñan lañ jox ceeb bi ak yan jàngalekat lañ ci recruter ak budget bi lan moo ci des fu mu toll ak lan la ci def loolu moom appel la bu ma koy lancé beneen bi may nga lancé ma ko mooy ñun ñu dëkk fii nañ ñu dimbale ci ndox mi courant bi mu accessible parce que bientôt ñun ñëpp fii lañ bëgg a tuxu si amuñu pexe parce que mënuñu dëkk ci ay location yu dul jeex mais loolu daal Moustapha Guirassy nañu si dimbale mu wax ñu loolu fan la mucc te itam concours bi gars yi def en tant que jàngale ci alxuraan beeg yooyu man sama rakk mi ngi ci di ko def pour dugg ci école yi na am suite nañu recruter ku nekk fa nga war a dugg nga dugg fa ku nekk fa nga war a jàngale nga jàng ñi nga am bac état bi ñu gaaw leen a orienté ñu mën a dugg ci enseignement supérieur wala ci l'éducation nationale bi liggéey. Oustaz ñu gis li nga xam ne moom mooy amnistie nationale bi gars yi bëgg dindi c'est-à-dire pour juger waan ñi nga xam ne tey xale yi mujjoon a ñàkk seen bakkan si li nga xam ne si émeute bi tey amnistie boobu Oustaz ban jàngat nga ñu siy defaraat. waaw gis nga amnistie caaxaan la xam nga damay faral di wax gars yi am sama benn xarit mooy wax ne ma da musuma wax cour pénal international mais dama naan cour caaxaan international mais amnistie bi caaxaan rek moo ko laloon bokk na ci lu ma gën a gaaw a bëgg ñu dijjati ko fi ba mu set lijjanti loolu parce que man Moussa Dramé bii ñu rayoon Ndofane sama grand frère la mbokk nañu direct mbokk moo ñu liyee waaye ñu fi ci dee ñëpp ay frère lañu man ak ñoom loolu nañu dijjati amnistie bi teg ko nale te xam ne caaxaan ko lal te lu caaxaan lal jëmul kër ñu teg ko nale atte ñi te bañ a déglu ay Ismaïla Madior Fall ak ay Sall Sall gis nga mag xam nga Zuhayru dafa waxoon ne tisat sa imta takalifal xaya wa man yaash thamanina xawlan laa baalaka yes ami dund dafa bëri benke ñenk mais am na âge booy toll yow war nga tàyyi ci benke ñenk koy dund Ismaïla Madior Fall toll na ci âge bu mu war a génnee ci benke ñenk koy dund ñàkk jom teg ko fii muy jéem di kenn man de ay étudiant am yi mu doon jàngal nekkoon fii université en droit man dañ maa jaaxal ñooñu waroon nañoo génn wax ñu lan lañ leen doon jàngal wala Ismaïla Madior Fall mu dëngu boppam wala mbon boppam bay jël comportement bii mu yor di ko fi defee en tant que avocat avocat Aïssata Tall Sall moom itam kenn gënu koo xam li muy wax lan la nañu génn ci seen yooyu man sax bu waa Pastef sama xel daal na ci ñoom moom kenn du leen fontoo dinañ ko voté ñu dijjati amnistie bi teg ko nële jël ñi rey sunuy doom sunuy rak sunuy frère atte leen parce que dégg naa ministre yi mu wax affaire Fulbert Sambou ak ñoom seen yëpp nañ ko lijjanti ku jar ñu woo la dij la laaj la bu ñu la waree dóor ñu dóor la bu ñu la waree tëj ñu tëj la bu la waree sanctionné ñu sanctionné comme atlislam amul pour ku rey ñu rey la na loi bi wax ñu def leen noonu mais amnistie moom caaxaan moo ko lal ba tey nii ci caaxaan lañ nekk nañ ko dijjati fële comme am nañu majorité ku am 130 députés lu la neex mën nga ko faa dogal ñu jëlee fañ parce que ñeneen ña fa des amuñu lu ñuy exiger lu ñuy wax salaire leen fa bàyyi parce que seen wax bu jëmul kër kenn du ko jëfandikoo ñu àtte ñoom mais amnistie bi moom nañ ko tegee ne le te lijjanti ñu rey ñii lan la ñi sàcc suñu alal ñu delloo suñu ko ñu jël suñuy suuf ñu delloo suñu ko ñu doon jox ay marché ñu koy njaag surfacturation yeeg yëpp rek ay yaama neex yeeg ay joxi yëpp nañ ko fi dindi lijjanti loolu delloowaat ko ci askan bi parce que ñëpp sonn na vraiment loolu daal moom la ñuy ñaan état bi ñu defal ñu ko. si wàllu amnistie bi boo gisee ki nga xam ne moom moo nekkoon Antoine Félix Diome moo nekkoon ministre de l'intérieur du Sénégal jamono jooju. moo fi doon taxé gars yi de FDS affaire gars yi dañ calculer de rebelle c'est-à-dire tey moom kenn déggu ko fenn ñoo ngi wax affaire amnistie mais ba léegi kenn xamul fan la Antoine ne est-ce que jot ñu woo ko. bañ ko waree woo dafa yàgg man ci début ba laa waxee ne Macky warul woon génn Antoine Diome ba fii nii buy wër di wër dëkk bi di taxawaal di lekk ceebu jënam man daf may jaaxal parce que gis nga dafa am dee yoo xam ne ak la ko sabab yëpp ñii biñ toogee assemblée nationale ba Diomaye ne lundi dinañ commencé liggéey loolu lañ waroon a ñëw diju fa def fa ne buñ vote lijjantiwul lii ñii duñ fi génn gis nga Antoine Diome acharnement bi mu nekkee woon ci kaw nit ñi reewande gi ñàkk kerse gi muy moom ak ñoom Mansour Faye ak Moussa Bocar Thiam ak
ñëpp xam nga sax am na si ñoo xam ne da ngay xam ne ñii ay sàcc lañu ñu réew lañu mais nekkuñ di acharné wu ci kaw nii mais da ngay def loo neex ñëw dal ci kaw nii Antoine Diome man ci ñu ko gën a mere ci réew mi ci laa bokk parce que bi mu nekk ministre lam doon bàyyi muy jàll ak lam doon wax ay rebelle ay SDF force occulte man tur yooyu noonu yëpp moom ci nguuram laa ko dégg ci maam yooyu xalaatuma woon ne sax am na xalaatuma woon ne existé na man politique mosuma woon intéressé ba keroog bañ àttee Sonko ne ko defoo viol mais daan ko ci loo xam ne dégg naa waaw corruption de la jeunesse nga xam ne xaw ma ci Socrate lañ ciy gëjee daan nit man ci laa ne nag bon man faaw mu jël position politique te bientôt damay dugg ci parti di wax comme ñëpp parce que lii di xew ci réew mi ku ne yow maanaam neutre nga rek complice nga parce que warul am warul jàll loolu dañuy ñaan état bi ñu gaaw ko lijjanti ci ñu mu gën a gaawee mbooleem nitu nguuru Macky Sall man ku ci defut gëwuma ko moom ñëpp lañ war a téye dugal leen ci gétt tëj kuñ ci soxla xëcc tëjaat ñi ci des wax ak yow buñ paree fañ la war a teg ñu teg la fa ba jamono neex ñu xam la nag lan lañuy régler mais lii ñu man sama xalaat ñoom dañ ciy bëgg a yéex parce que 8 mois doy na sëkk dañuy gën a may nit ñi ñuy daw di génn di dem ak a ñëw loolu kenn xamul lan la parce que ñii lu ñuy def waruñu leen a mën a bàyyi benn 1 heure de temps ñuy noyyi wala ñuy xalaat fu ñuy jaar pour génn réew mi wala fu ñuy xalaat di fen te gis nga Sénégal am na fi ñoo xam ne am nañu ay nit seeni nitu bopp yoo xam ne mën nañoo defar soutien ci seeni biir kër làq leen fa bu ko defee ñu naan génn na réew meeg dee naag dañ ko nëbb lu kenn xamul loolu il est temps ñu lijjanti ko am na ñoo xam dañoo gàddu àq bu fi mu nekk nii talatuñ dara mais nañ leen woo delloo si leen ñu lijjanti suñu alal lijjanti suñu bakkan ñu rey mbiru Imam Ndaw nañ ñu ko lijjanti man loolu dafa maa metti ilaa yawmina haada parce que Imam Ndaw deewam jam na ci nguuru Macky Sall te moo toog wal fajri salon d'honneur expliqué fa lépp loo xam ne am na ci biir kaso bi ñu ko nekkoon loolu nañ ko lijjanti ci ayu kan la woon kan moo nekkoon responsable ba ñu wax ci lii lan la ñoom Moussa Fall ak ñëpp ay sniper yi ñu jàpp ak yëpp di muy wax ñaan muy wax na wax benn yoon ñëpp génn ñu jël leen indi lijjanti suñu réew mi parce que lii nii nag ba léegi feexaguñ ci xol yi de man de bokk na ci lu tax ma bëggoon ñuy jugee ko fi nañ lijjanti ñaawtee fi xew ci réew mi dund gi wàññi ko baax na kat wàññi lépp baax na courant beeg ndox meeg yëpp waaye tamit lijjanti lii nga xam ne mooy ñaawteef ak bon ak tuut ret yi ñu fi nekkee woon loolu itam baax na te yàqamti nañ ko